secret set on the way Ngaaka blindé da dafa doon ngénte mais dafa bëtal quoi naam seen secret set da ko bëtal quoi gars yi ne Dip moo tax mu bëtal ko mais y'a de quoi tamit parce que tamit il a reçu des sons yoo xam ne Dip da ko consacré uniquement pour moom mais man xam naa ni secret set bi di ñëw day am niveau ndax lu tax parce que Ngaaka dafa compétir quoi naam seen nawlet yi mu doon def fil clash yi mu doon def Ngaaka dafa pare ba pare tamit Ngaaka da ngay xool productivité am ak si xeetu beat yi mu tegu quoi xoolal Pepe xoolal ma kii Iblis ak flow yi mu indi nawlet yi Ngaaka tegu na ci lépp tu vois dafa mûrir musicalement dafa mûrir te bu ñu fàtte ne secret set dafa amoon couleur son yu mel ni incorrect I don't know abi j'en passe ok ayes ak yeneen tu vois te Ngaaka dama la secret set bi mooy gën a dof parce que Ngaaka day game moom Dip day game you know what I'm saying du may Dip dara tu vois déglu na album Dip bi you know what I'm saying donc gars yi xoolal blindé yi xaar leen ko seen mbër gérée la tu vois fii la waa Alou Brick jàpp dóor war ndomb mu mot ba 3e pied donc sama gars yi gëm leen Ngaaka blindé ba xam naa